الخلافة شيء، ودور السيادة أيضا للخلافة شيء آخر. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فالبحرين هما علي وفاطمة. واو، يلتقيان بينهما برزخ، فالبرزخ هو محمد رسول الله لا يبغيان. قلنا فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما اللؤلؤ وهو الحسن والمرجان وهو الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وده الشيخ أحمد تيجاني شريف مرون كان boobu moo tax waaw looloo tax mu jël xatmiya ndax xajees boobu dañ ko defar réservation. waaw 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 moo tax c'est très important. waaw Seyid Cheikh bii Serigne Babacar dafa ko li mu doon. waaw dañ ko defar réservation te turandoo ma ko defal. dëgg la wala du dëgg. waaw waaye moom it ma wax ko sama moom bii moo ma defar réservation. koy nettali coote bi ñuy ñëw dañuy dem Afrique du Sud am fa conférence bu nga xam ni presque lu war a toll ni li nekk ci salle bi moo fa war a daje, même lu ko ëpp ndax boobu ñi gëmul daayira bi sax ñoo gën a acharné wu pour fekke waxtaan wa ndax jot nañu sama ay cassette. mais ñu dem ba nit ñi war a ñëw le lendemain de la conférence, nit ca Dakar téléphoné benn responsable ci Afrique du Sud ni ko sëñ Cheikh nee na bi Moustapha di ñëw yëgu ko. moom it mu topp ci guddi gi ànd ak ay nit di dem ci kër nit ñi bu leen dem ca waxtaan parce que sëñ Cheikh yëgu ko. fàtte ni Serigne Cheikh yi sama kilifa may fañ ko séddee lañ ma séddee. moo tax barki démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy mais nag bul nangu nekk otage su kenn parce que boo nekkee otage c'est fini. Tu deviens un irresponsable. ma ni ko bul am complexe benn intellectuel parce que ton grand-père était le plus grand intellectuel du monde. ni ma gëmi ni moo doon yonent bi. ni ma gëmi ni moo doon Cheikh. ni ma gëmi ni moo doon Cheikh El Hadj Omar. ni ma gëme ni moo doon Cheikh El Hadj Malick. ni ma gëme ni moo doon Serigne Babacar Sy. ni ma gëme yooyu laa gëme ni amul beneen taalibe bu dul man. te loolu Serigne Babacar Sy moo ko def. tiitaruuma de mukk parce que yonent bi waaw dafay am nit ñuy dem di wax ak yàq ak naan waaw day wane boppam bu ma doon wane sama bopp ñëpp nëbbu waaw ñëpp
nëbb laa wax billahi wal kitaab waaw waaw waaye gis nga gis nga xale ba dafa bett ay xariti baayam ñu di ko jëw baayam a ngi toog xarit yaa ngi toog di ko jëw moom nan ko xale bii daal di wax rek naan xale bii daal xale bii di wax rek ñu wax ba noppi xale bi dugg si ñëw ne baayam ñu ko bàyyi waxal sa xarit yii ni leen duma xaleb kenn bëgg ñu gëm ni nag yaay sama baay moo tax may xaleel lu bëgg naa ñëpp xam ni yaay sama baay moo tax may xaleel lu waaye waxal mag ñi nag ni leen duma xaleelu kenn dafa tolloog nag mas naa leen ko wax ci benn waxtaan bu ngeen ko fàttalikoo te boobu ci wàllu yonent yàlla Yuusuf bii laa leen doon waxtaane ak ixwatu Yuusuf dama am ku ñu laaj ni ko ixwatu Yuusuf li ñu wan Yuusuf lu tax mu ni cër bu fekkee ni danga ko waroon a séddoog say bokk te cër ba kenn du ko séddoo bu ñu la ko joxee yow rekk xëccoo ga ko ña ca des di xëccoog yow mooy tax ñu xam noo toll ma ne looloo tax yàlla tërale ni mu tërale ci ixwatu Yuusuf sëñ Cheikh wax na ko ci gàmmu Tiwaawan yu jëkk ya bu ko fàttewul mooy keroog ba muy wax ni Qaabil ñàkkul dafa yàkkamti bu toogoon tuuti rek cëram ñëw koy fàttali dafa yàkkamti mu ne bu dee wàllu Yuusuf ak bokkam yi nag xikma yàlla gis nga lool jamono bu ne ak na ko yàlla di tërale xam nga ngeen baal ma waaw bi élection yi di ñëw dafa am benn nit bu ma seet si ñëw waxtaan ak man ma ne ko lan la woon mu ne ma jëlal sa responsabilité ma ne ko ci lan mu ne ma jaafeeru réew mi ma ne ko ndax lan mu ne ma ndax yeneen tariixa yi yépp ñu ngi jël seen responsabilité yow nga toog ma ree rek xam ni la may xalaat duma ko wax ma toog ak beneen kilifa bu nga xam ni kilifa la ci gouvernement bu nëppi yaakaarul lu dul Sëriñ Tuuba ma ni ko kooku loolu mu wax noonu loo ci dégg mu ne di toogaat moom nit ki ni ma Sëriñ Moustapha ma ne ko amul ma je ne cherchais même pas pour te comprendre lu mu bëgg a wax mais man li ma gëm laa lay wax ma ne ko ci lu mel na
ma xam nga man murit laa kenn gënumaa xobe ma ne ko mu ni ma may gis nga sëriñ Moussa Ba mu ni ma ay njaboota nga ca Tuuba sant Mbàkke ak ay njaboot yu nekk ca Laayeen sant Laay ak njaboot yu nekk ca Ñaseen sant Ñas ak njaboot yu nekk Tiwaawoon sant Si yaay seen yaakaar mu ne ma kon nag waruloo jël benn responsabilité te tenir compte ci yaakaaru ñii ma la tudd kon nga xam ni sa responsabilité ëpp na ngay xalaate ci côté famille walla ngay xalaate ci côté tariqa waaw kon nag ngeen xam ni bokk waxu dëgg yëpp daje na liy def rek mooy ñu concrétiser ko incha allah. ma ni ko su ko defee problème politique yi di nga ko mën a régler ci cadre bu tuuti ndax obtenir nga tabarakallahu ci barke góor gi des résultats dans un domaine qui est beaucoup plus important parce que c'est le domaine de la spiritualité ma ni ko est-ce que xam nga ban résultat la daayira bi obtenir ci wàllu ruux ma ni ko est-ce que xam nga ko man xam naa ko fi ma toog ma ni ko lumière bu toll noonu ay petites ombres yu politicienne bu ñu ko bàyyi mu muur ko parce que doxul ma ni ko tey yow itam man dama lay yaxantu bëgguma ñu sacrifier la ma ni ko te tu as des ennemis qui sont tellement malhonnêtes qui sont tellement méchants ma ni ko il faut faire attention parce que ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël kooku loolu rek la dootul leneen fa tabarakallahu waaw mu mel ni kon nag di yaakaar rek waaw di yaakaar mag ñi rek waaw di ñaan ci seen barke rek waaw ndax loolu la ñu dese waaw ba dara xewul sax jaadu woon na en plus forte raison léegi lu ne xew na waaw lu jaar ci yoon xew na lu jaarul ci yoon xew na waaw bi ci des wax yu gàtt rek la mooy dafa am loo xam ni cellule mouvement bi ña ca sama kër ña ca kër sama sëti sëriñ yile dañu faral di am lu ñoo laajte mooy nañoo def ci politique bu réew mi loolu am ngeen ku ngeen ko laaj seen responsable moral Serigne Moustapha mi ngi toog l'essentiel mooy yéen njaboot gi ngeen gëm li ngeen nekk te ngeen jàpp ci seen responsable moral waaw
ngeen jàpp ci seen responsable moral mu jàpp ci mag ñi. waat ci alquran li ma yàlla man loogul damay ñaan dimbale ma ci man mënuma fen xaw ma lu ma yàlla man mooy am na lu ma maye li damay ñaan mu mottali ko mooy mënuma wor xaw ma lu ma yàlla man loo de waaye am na lu ma man loo damay ñaan mu jàppale ma ca mooy bëgguma weddi sama bopp moo tax bu ma leen nekkaay leen ñu ànd rek bay boo ngeen ñeme ko parce que El Hadji Omar mystiquement ci tariqa cheikh moom la ñu jox titre le chef de guerre ba ñu ko jógee ca moom ci Cheikh El Hadji Omar moom góor gi mu donn ko moo waral keroog ci fii ci Tiwaawan ñetti fan ya mu ni la xew maa ko def te maa ko donn ci Cheikh El Hadji Omar mu mel ni nag ca bis boobu it la ko transféré ma di leen yëgal ni nag depuis 48 heures transféré naa ko ci Mame Cheikh turandoom ok ñu toog ngeen jàpp ci seen responsable moral mu jàpp ci mag ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi ndax jaaduwul sax suñu kilifa toog ñuy am sax lu ñuy xalaata wax waaye am na loo xam ni il faut que ñu rendre ci compte ci jamono yi ci ginnaaw yàlla defoon na ci ñun xale yi nga xam ni yaa leen jural sa bopp yaral leen sa bopp nàmpal leen sa bopp gisuñu ku dul yow yëguñu ku dul yow dégluwuñu ku dul yow yàlla defoon nag ñu jotoon na organisé wu ci wala lu war a tolloog juróom benn zone ci juróom benn zone yooyu lu tolloog 12 000 jeunes ñoo dajaloo ne bor bu dul jeex loo ca dugal mu baax moo taxit ñu takku ci gàmmu gi ñu def seen participation indi nañ fi ay xar indi nañ fi ay ndox indi nañ fi ay jus ak yeneen loolu toll noonu nag xëy na xeeb nañ ko lool si ndax
ni nga toll buñ jëloon àdduna yëpp it du doy. waaye ku si nekk la nga tollool nga def ko aayu ba ñu defee loolu yëpp ba pare nag si dañoo organiser wu dajale suñu alal te muy sa alal ñun duñ la jox àddiya ñun dañuy fay bor. may leen ma ñoo ngi jégalu nag si ndax lii sax jaaduwul si ñun li ñu bëgg rek si lii yëpp xeeb nañ ko li ñu bëgg rek si mooy xas nañ la gis yàlla bu ñu gisati kenn xas nañ la sopp yàlla bu ñu soppati kenn xas nañ la jox suñu bopp si yàlla buñ la rëcc li ñuy ñaan si nit ñu matee kilifa nga ñaanal ñu mate la ko njaboot si góor gi gisuñu kenn ku fi nekk kenn nekku fi góor gi ñoo ngi lay waatal ci lépp lu yàlla dëggal suñu ñaari mag ñi bu ñu taxawoon tey ñu wax nga wax li nga wax lañuy def ndax nag si yàlla du weddi boppam ñoom it duñu weddi seen bopp ni nga fi toogee yaay ñoom si ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi dafa mënul woon a ñàkk rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. ngeen jàpp ci seen responsable moral